jàmm ci Eventis www.eventis.gg ci lu yomb te wóor bësal ci bouton bi méngoog sa xew-xew ngir jënd sa passcode di nga daal di jot ci saa si SMS wala email toftal ci passcode biy tax nga mën a dugg ci xew-xew bi en direct léegi yegg si nga ci biir xew-xew bi ak Eventis digle yi lañu la jagleel ngir yombal sa jokkale ak kay xarala yu mat sëkk www.eventis.gg. nuyu nañ la. waaye maa ngi leen di fay. Tyson si lu mu ne. waaye maa ngi nii rek di waaj. day waaj. mais Tyson avance yaa ngi dugg wala. avance yi duggul de. duggagul. mais lu gars yi xaar. waaw gars yi laay déglu xam nga ne gaynde moom mer la fanaanoo. mer la fanaan tey Tyson ay adversaire am avance ñoo koy dellu wala Tyson si Tyson la tagee. non si gars yi la rek. doo dégg benn booy na jox leen na Tyson 2 de. mais lu waral loolu. ah ñoo xam. mais Tyson Tyson daa saf. non Tyson safatul sax dóoreetul. daa mel ni iri gars yi rek Tyson safatul. non instant yi dóoreetul day bàyyi mu sedd quoi. day bàyyi mu sedd. tey jii Tyson bu ñu wax tey mbër bu ne am na koo xamante ne moom nga bëgg a bëree bu ñu waxtaan. Tyson tey adversaire boo xam tey bu ñu ko joxee kii Tyson suba mu jël avance. Sa Thiès. Guy gi Papa Sow. ñoom laa bëgg a bëral. ñooñu nga bëgg Sa Thiès Guy gi Papa Sow lu tax nga taamu ñetti ñoom. non man dama bëre 20 combats 17 victoires 3 défaites. loolu lu rëy la. waaw Sa Thiès amul loolu. Guy gi am na 17 victoires. waaw mu ngi noonu nag. fii daal yaa Papa Sow yéen a fii Papa Sow. waaw mag Papa Sow. te Papa Sow daal défaite am ñoo bëri. te pare nga pour jël avance ñooñu ku si njëkk a ñëw. ku ñëw rek baax na. Sa Thiès gis nañ ko tey mu dëkk ki nga xam ne diggante Bombardier ak Eumeu Sène. non Sa Thiès man bu ma ko gisoon bu ma ko teeloon a gis. kon du sampal ndënd loolu. lu tax. moom warul beneen ñoom nun la war beneen ñooy morom yi. boo ko teeloon da nga koy kar. dama koy kar ndëndal du ko samp. instant mu foog na nga war a neexal Sa Thiès bu mu jël lii wala. Sa Thiès lu may neexal si moom Sa Thiès maa ko ëpp victoire. loolu laay neexal si moom. saa tey jii de moom bëtam si Bombardier la ko teg ak Eumeu Sène. ban Bombardier ak Eumeu Sène bu laa laal ak Eumeu Sène koñ mu laal ak man. Eumeu Sène tey jii bu jëloon Sa Thiès man ma bàyyi ko. bu ko jëloon man ma bàyyi ko. préparation du ma si ñëw sax. ko yow tey Sa Thiès faw ngeen laale. foog ñu laale bu laa jël Eumeu Sène koñ foog ñu laale. faw ngeen laale tey jii Sa Thiès ñu gis moromam bëri nga fi bàyyi de yow nga bëgg a ñëw rek teg ni da nga koy jël par force nu mu demee noonu. combat da am foo ko teg wala. non comme man combat yooyu laa gën a soxla. si la ñu xam kan mooy Tyson 2. man dama jaar équipe nationale. am 6 médailles. dem Burkina dem Bénin. tey jii moo tax nga bëgg a ñëw wanewaat sa bopp si Sa Thiès. non du wanewaat sa bopp sax man su ma jëloon dama koy daan bu yomb. dégguma la de. su ma jëloon dama koy daan bu yomb. Sa Thiès nga daan ko daan bu yomb. mais xanaa dafa am foo dugal saata ñu yëngu. non dugalu ma ko fenn moom am na fu ñu jot a jaar na équipe nationale. fekkante ngeen. fekkante nu fa mais dafa ñëw benn fan rek ñëwatul. waaw lu mu fa gis moo fa jaar. li mu fa gis la dafa ñëw ñu di ko dëpp di ko duppi loolu la moo tax. kon amul fi ngeen jaar. loolu moo tax du jël sama avance. da nga ko doon dëpp di ko dippi. waaw. loolu doy na waar de. loolu gars yi yëguñu ko de. révélation boobu. na jël combat bi rek. kon Sa Thiès wul nee na nga jël combat bi. comme que Sa Thiès Guy gi dañu jël combat bi ak Papa Sow. ak Papa Sow. yooyu ñooy combat yi. yooyu ñooy combat yi tàng jël yooyu. waaw xaal Gaston Mbengue mu tëgg combat yooyu. loolu combat yu neex la. Sa Thiès Tyson 2. waaw Guy gi Tyson 2 Papa Sow. Tyson 2 waaw loolu combat yu neex la. ku si njëkk a ñëw daa nga fanaanoo avance. ku si njëkk a ñëw rek baax na. avance noo koy def. avance bi nga ko indi. avance bi préparé si rek. préparé si samay mbokk rek. di nga si ndékk xëy ndékk si. xëy ndéy ci koñ. avance Sa Thiès ak Guy gi yëpp. waaw te chaque jour damay tëdd nelaw. ba yandoon. waaw. mais tey bu jógee foofu dañu ñëw si combat Bombardier Eumeu Sène. ñu gis ñi bëri woon Bombardier Eumeu Sène daan ko tey ñu doon bëri waa revanche combat bi nan lañu ko waajee. combat bi waaj nañu comme ni ñu ko daan waaj rek. 3 séances lañu doon def. 3 séances par jour. 3 séances waaw. ñu xëy dem dem diin 10 heures nu dem salle. ngoon gi ñu contact jël gant. boxe. ñu gis tamit côté boxe bi ñu gis benn coach bu muy ànd coach bu gars yi ne ba mu ñëwee si wetam bële Eumeu Sène dafa gën a amélioré wu si boxe. waaw muy noonu xam nga mbër da ngay ñaan yàlla chaque jour nga avancé rek. loolu la. tey jii bu ngeen jugee fii yéen a ngi dajeeg Balla Gaye 2 seen avance yéen a ngi avance Balla Gaye 2 de. waaw ñu ngi avancé Balla Gaye 2. mais dañuy ñaan yàlla nu am beneen avance ci diggante bi. bëriwaat waaw parce que loolu dafa yàgg quoi.
Eumeu Sène nar a toogaat 2 ans di bëre. loolu moom dafa yàgg. tey jii bu ñu leen doon yow tey gis nañ Tapha Tine de ñëw si làmb ja. waaw yooyu yëpp ay combat jaxan la. xam nga combat jaxan yi ñoo gën a neex. te loolu lépp ay combat jaxan la. tey jii pare ngeen pour jël avance Tapha Tine. pare nañu. buñ ko fayee lu ko jar koñ. Eumeu Sène lu def na ko fi. la de guerre la de guerre man. la de guerre na ñëw bëre ak man. na ñëw bëre ak man kon na nga bëgg a boolewaat si kii bi si lim bi. waaw. boole naa ko ci de. waaw. mais mooy ku jox ma la de guerre jox ma la de guerre. non loolu dañu war a bëri suñu biir la de guerre dañ ko may chance ba mu yegg fi mu yegg. kon nag ñun dañu war a may chance. man sama combat yëpp dama may chance. sama combat yëpp dama may chance. su combat bu mujj bi. waaw bu mujj bi. dama wàññi dóoreetuma. instant yi defatuma dara damay bàyyi mu sedd. non instant yi defatuma dara dóoreetuma. damay bàyyi mu sedd. damay mbapat rek. kuy dóor yow nga mbapat. waaw mais gars yi daan jël yi dañuy bañ. non gars yi mën ñu bañ. ku jaar équipe nationale koñ. ku daan dipi Sa Thiès. waaw mu ngi doon de. ku daan ay ñoom naka réel la. ay champion yi mag. waaw ay champion ay santañi nga. ay góor a sok. ay assurance bu mbuur. waaw ñooñu lamb boole nag ma yeneen gars yi. mais 100 ans doo ko may revanche. 100 ans non. lu tax. 100 ans ñu jël saa boogal quoi. mu may booy bi chance quoi. mais damay wax ci Bombardier nag. Bombardier champion la. parce que Bombardier roi des arènes ñaari yoon. moom kese moo ko def ci mbëri. kon waa Mbour nag dañu war a téye seen doom. di mobiliser di ñëw stade. gis nga tey Bombardier victoire bu ne andil na ko waa Mbour. dañu war a jàppaat ci Bombardier jàppale ko. Bombardier bu amoon mbooloo du neex a daan de. bu amoon mbooloo. du neex a daan. kon waa Mbour nañ gën a ngembaat seen doom. ñu jàppale ko bu baax nag. te xam ne làmb nii la. man dama koy wax ne làmb nii la kii bëre mooy daanu. tey Tyson de lan lay tëjee. li may tëjee maa ngi nuyu ñëpp rek. di nuyu waa Pikine bu baax waa Mbaaw. Ndaayaan. waa Bargny Yoff Wakaam. tund Saafen yëpp maa ngi leen di nuyu. ne gis nañu jàppale bi si combat bi amul ku ñu jàppalewul. combat bi ñi dañoo soxna di ñu ñaanal guddeeg bëccëg. mais dañu si sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. tey adversaire lay wax say prochain adversaire. non man gars yi laay xaar promoteur yi ku si mel ni ay Gaston Mbengue. dañ tëgg sama combat yi. ñaata avance nga bëgg. na la jox ñaata avance. waaye bu ñu ma joxee 5 sax ma yóbbu ko. 5 yi kan ak kan la 5 yi. non 5 yi li ma fi lim naa 3 yi. Sa Thiès. waaw Guy gi. waaw Papa Sow la diggee ak. waaw boo si Garga. Garga 1. Garga 1. waaw Garga mu mag bi. bu mag bi waaw ay Yékini Junior. 6 yu noonu de 6 avant. waaw yooyu ñooy combat yi. dañ ma ko jox ma tëdd si nelaw si. ah waaw. doo wax bu lay dégg. dañ ma ko jox garso tëgal combat yooyu. Garga Mbossé. Yékini Junior yi nga tëdd nelaw. waaw loolu mooy combat yi. bëre waa passé di la. waaw coow di 1-26. bu mënul ñàkk sax ma jël kii toxoñoo ko rek. Diène Kaïré. Diène Kaïré. waaw bu mënul ñàkk. booy yi moom laa si may chance rek xam nga toxoñoo ko. toxoñoo Diène. Diène moom adversaire bu doy waar la de. waaw adversaire bu coriace la de. man yooyu laa bëgg yu aussi. ñu aussi. waaw. Diène ñi ngi ko doon wax de moom la instant Siteu. Moussa Ndoye nag. non Moussa Ndoye moo toog ne duñu bëre. ah du combat. moo toog ne duñu bëre. rëg tamit moo toog ne duñu bëre. kon daal santa bu dul ñooñu ñëpp maanaam santa sa Tyson 2 bu dul ñooñu ñëpp nañu bëri ak ñoom. waaw ñëpp day bëri ak ñoom. waaw damay bëri ak ñoom. lan ngeen wax mbokk Gaston Production post Afrique ñi lay seetaan. non kontaan si yéen rek. xam ngeen li yombul. waaw bëri combat si guddi gi ngeen ñëw fi. loolu yombul quoi dañ leen si sant bu baax a baax a baax. ñu ngi lay jaajëfal. waaw kon mbokk yi Gaston Production ak post Afrique bu Penda Thiam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen sant di leen gërëm waaw tey nag ñu ngi woon fii kër Eumeu Sène ñëw seet si gars yi. leen ak jàmm ci Eventis www.eventis.gg ci lu yomb te wóor bësal ci bouton bi méngoog sa xew-xew ngir jënd sa passcode di nga daal di jot ci saa si SMS wala email toftal ci passcode biy tax nga mën a dugg ci xew-xew bi en direct léegi yegg si nga ci biir xew-xew bi ak Eventis digle yi lañu la jagleel ngir yombal sa jokkale ak kay xarala yu mat sëkk www.eventis.gg ci biir suñu plateforme Eventis ay xarala yu yees te wóor lañu la jagleel mën nga gis wala dugal itam say commande
commentaire ci nu mu la neexee ak suñu snap ci biir plateforme bii di Eventis bu dee da nga bokk ci ñi amee passcode table mën nañu jokkoo di waxtaan ak gise ci vidéo ba noppi am bërëb bu kenn dul bokk ak ñoom ba ci lu tolloog fukki téléspectateur ci àdduna wërngël képp Eventis xarale bu yees bi di jëmmal seeni xew-xew